sama diggante ak premier ministre xam ngeen bu ngeen xoolee xëy na bàyyiwuñ ci xel depuis quand lañ commencé di wax que le premier ministre lorgne le fauteuil du président de la république daan ngeen dégg loolu daan ngeen fa dégg coup d'état rampant ci diggante premier ministre ak président de la république alors man mënuma fonctionner noonu bëgguma fonctionner noonu xalaatuma fonctionner noonu xam lan moo tax parce que bu dee lorgne fauteuil je l'encourage à non pas lorgner le fauteuil mais à regarder le fauteuil clairement moom le premier ministre parce que 10 ans ngi nii ci gannaaw may xeex pour mu toog ci fauteuil bi te bàyyiwuma nag te duma mës a bàyyi pour mu leer dama ko ko yéene parce que xam ko dem ko ko yéene parce que xam ne mën na ko dem ko ko yéene parce que Sénégal laa yéene jàmm donc loolu dafa war a leer d'abord mënuma am mbiicoog mbaalo ak mon premier ministre pour problème mu ay def may def de l'ombre ay def parce que j'ai évolué sous son ombre pendant 10 ans di xeex en toute loyauté gis nga loyauté boobu moom ma koy delloo ba mu mat sëkk parce que ku ñu yar la ku gëm yàlla la ku am principe la te du lu muy xeex pour coobare boppam waaye li ko amal solo mooy pour réew mi jëm kanam muy benn toppaleen ma tamit ci sama wax bi ma génnee kaso dem hôtel Azalaï def sama conférence de presse conjointe ak moom lan laa waxoon j'ai repris des recommandations de la CNRI parce que Sénégal qu'on le dise ou pas man ni ma ko doon waxee démb laa koy wax tey le président de la République a trop de pouvoir damaa ko waxoon fekk ne comme président tey laa ko gën a mën a wax le président de la République a trop de pouvoir lors de la réforme de la Constitution on avait institué le gouvernement pour mu nekk une institution mais ça n'a pas rééquilibré les pouvoirs ni au sein de l'exécutif ni entre l'exécutif le législatif et le judiciaire bu ñu bëggee nag def des réformes bu mu nekk position bi ñu ci am dafa nekk position de circonstance ŋàññi ku lu ne mu wóor la ne lii xam nga ne du yoon nga di ko ŋàññ ba dem toog mu avantage la nga génn ci baset wi man je ne suis pas comme ça parce que ma personne elle peut pas être plus importante que les aspirations du peuple sénégalais encore moins pour le Sénégal maintenant li nit ñi xaar nag au-delà de li ñuy wax ni bu dee opposition bi man dem leen di sant te ku ci ne ci ñoom na xam ne lu muy wax maa ngi koy dégg xam lan moo tax parce que gëm naa ne même ñiy wax sax pour opposer wu kese bés dina ñëw ñu wax loo xamante ne dëgg la ak njëriñ la te bu boobaa dama koy jël doxal ko pour njëriñu askanu Sénégal mais bu dee seen agenda nag mooy ñoom ñaar tôt ou tard dañu am problème ñaar ñi ànd di ñooy am problème que mu nekk jëkkër ak jabar mag ak rak papa ak doom yaay ak doom xarit seytaane fu ne lay dugg mais dinaa raconter rek une petite anecdote man le premier ministre du woon sama xarit ah du woon sama xarit de déedéet mais avant ñuy génn kaso bu ñu commencé may pour ñu togg ci lañ waxtaan ci situation bii nit ñi di wax mu wóor ma ne li ko mën a def rek mooy kii ñëw wax fii dem wax fële wala di wax fii di wax fële en tout cas ñi compter par exemple pour pousse ma ba ma gis sama bopp moom na ñu noppal man je suis pas comme ça je suis quelqu'un de très lucide de très froid et de très humble kenn mënul di wax président premier ministre daf lay def de l'ombre nangam daf lay def parce que nekkoon naa sous son nom te tey maa ko yilif te nangu na ko kon loolu c'est pas un problème maintenant mu des lan mooy est-ce que nit mën na dem wax fee nit dem wax fee est-ce que réeroo nañ non duñu réeroo parce que dañuy waxtaan tout le temps et c'est qu'on a décidé ci kaso bu ñu waxtaanee xool situation bi tey mu ne ma ne ko c'est vrai c'est des risques mais peut-être y a une solution mu ne ma laquelle ma ne ko nañ nekk xarit mu ne ma kon nekk ñu woon xarit ma ne ko non dañu doon ànd sur un projet en toute loyauté mais ne ko woon sama xarit miinoon naa la nag daan naa la bàyyi xel di la déglu mais ne ko woon sama xarit donc fu mu nekk ne avant ñu doon génn kaso kii nekk président kii nekk premier ministre ay xarit lañ au-delà de ça man sama doom këram la yendu tey te dañ moom moo ñëw dem jël ki ne da koy jël si. Mamadou Dia ay xarit lañu woon aussi ah. Senghor ak Mamadou Dia ay xarit lañu woon. non mais wax naa la mooy xëy na ñooñu dañoo yàgg nekk xarit avant ñuy kii nag dañu nekk xarit.